Sénégal séqal ak ñoom maye rek ak joxe. ak bu fi liggéey. ndax sénégalais mooy nekk ci poste bugg a tuutal gor bugg a xas gor bugg a ñàkkal fayda gor ngir moom baa doolal te dañ ko jox poste nguur. waaw man bu ma amee sequma ak Sénégal lu mooy may leen ak sarax leen ku bëgg ma may la ku néew doole ma sarax la. mais du bërëbu liggéeyekaay ci ndaanaan ndax boo wuteek ñoom ci politique ñu fudd sa ndigg ci ay taxes. ci ay lu ne boo leen neexut wala nga wax seen sëriñ dara ñu utiliser mbëggeeli sëriñ bi toroxal la. they are not professional in anything. Sadio bu mu def loolu na investir ci dëkk yu organisé nga xam ne xooluñ couleur xooluñ nationalité lu jaar yoon leen xool lu mu am ci revenu mu ñëw tabax hôpital may nit ñi ñu faju mu ñëw jënd ceeb jox leen ñu lekk mu ñëw tabax école jox leen ñu jàng mais bu mu investir xaalisam ci réew mi. lu tax daf du dama gis ñu ci jiitu woon Sadio mujj ko rëccu ndax xamuñ Sénégal ngay nekk Amérique ñu lay fay poste bu baax. alal ju bari nga bàyyi ko ngir sa réew ñëw ñu liggéey la. yàqal la sa position. am na ko Idrissa Seck indi woon pour campagne benn jigéen ju bari xam-xam kenn déggatu ko. bokkoon naa ci sëriñ yañ fayoon ngir ñu suul ko mën a leen déedéet. xam nañ ki may wax bokkoon na ci ñu doon campagnal Obama. coon ñaa nga foog ne bu doon Sénégal réew mu organisé la duñ ko jàppale. docteur Abdourahmane Diouf. Bougane Gueye. moom wax ju bari moo ko xaw a sonal mais ku bari njëriñ la. ndax dafa start from nowhere to somewhere. mais dafa yenoo politique bi doole du noonu li muy wax dafa bari na ko wàññi. li muy kaas dafa bari na sant yàlla te xam ne murit la bokk na ci sant yàlla nag rafetlu lu rafet ba pare wax la nga war a wax. ñoom ñëpp nga wax ay jeunes lañ ñoom ay coon mais bari njëriñ. Bougane lu mu defut ci Sénégal. Bougane dafa commencé from nowhere fu dara nekkul dem ba fu dara ne kooku applaudissement rek la mérito mais docteur Abdourahmane Diouf ci éloquence beeg élégance bi mu àndal ak xam-xam bi ak dal gi Moussa Camara coon ñaa am xam-xam bi yëpp dem di gas suuf si di bay ndox mu neex mi ñëw ngay liggéey di faj gàcc mais Sénégal duñ célébrer ñi toujours rek Sonko Macky troisième mandat Adji Sarr moo ko laalu ko what the fuck is that réew passé na foofu quand même. moo tax man xol bu naqari rek laa nekkee ci réew mi moo tax bi ma xamee ne organisé wuñ man ma ñëw naxante rek ba génn ci te dinaa ci génn de fële lay taxawee bisa ngi ñëw sa du ma wax ci wolof parce que su ma xam-xam olof yi xamuñ ko au lieu que ñu jëriñoo ma dañuy saaga man ci anglais laay ñëw waxtaan d'ici 5 ans ku ko déggul dootoo ma dégg ma bàyyi leen ñoom seen yiñ nekk nii xam ne jëmut fen tey bu boobaa ñu ne yow da nga xewi quoi luy xew ak xewi ci tubaab bi talaa mooy xew yi te boo footballee ba bàyyi football am na lu ñu la programmé mooy consultant ngay waxtaan. fii ancien footballeur xaste leen ci man gaañ bi gaañ moo fi doon laal xale yi quoi. léegi yoratul tëjooda mais tey sa fin de carrière nga dugaat ci beneen carrière jàngaat xam comportement xam média nekk consultant.